Deuxième étape, c'est la conquête du pouvoir. Conquête du pouvoir, il y a le indi ci ñaar. Indi ko ci digenté Suleyman, yent yalla Suleyman ak Balqis. Balqis won nañ len sank dekk ba mu newon ki don commenté it wax na la ne mbiram démé wané né ni dafa am roi bu nekkon ci dekk ba roi bu nga xamni dara du yitém ludul fu jigen rafété nañ ko koy ndil mu dem ci nak ba gis ben jigen defo ni nit la mu jël ko ndekete jinné la ba mu andé ak mom nak dom sosu ca dom ba moy Balqis mo taxone mu mel na mu mel ci walu charme walu beauté aussi am beaucoup de sagesse ndax dafa bolé nit ak jinné té ya ngay yegg dafa bari ba légui lolou mu ngi fi du fi djok amna nitu yalla yu nga xamni sax lélé yalla jox lén ñu am soxna ci ñu mel nonu wa ndax ci seen mission lay bok wa ndax de jélé ko ci qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa héritage bobu du fi jog ndax ni mo yalla amé ay njabot ci bir julit yi ci bir nit ñi nan la amé ay njabot ci bir jinné yi ñu gëm ko niko nit ñi gëmé motax ya ma'shar al-jinn wal insi ñom ñaan ñepp lay waxandon ak fa bi ay ala rabbikuma tukadhiban wa ba taxna kon conquête du pouvoir mo xawone metti yalla ci digentem ak Suleyman na Suleyman bayam def di yonent mudi Daoud yent yalla Daoud yalla am yene bu fi Daoud nekatul ndono yenent bobu mu jox ko Suleyman fi muy amé yene bi pour jox ko lolou yek ni Suleyman mom ñaanu ko lolou nguur la ko ñaan rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahad min ba'di innaka antal wahhab heureusement sax mu jekke rabbi ighfir li ha yalla ma ngi bëgg wax de waye bala ma wax bal ma d'abord wa parce que ko xamni ki ngay wax mo la gën xam sa bop mo la gën xam lu xew bo bëggé wax té wolu wulo sa bop en tant que nit fokk nga balu d'abord motax mu ni ko rabbi ighfir li ah ah yalla ma ngi lay bëgg am luma la wax nak waye bal ma d'abord mu ni ko lan la mu ni ko hab li mulkan dal nguur la bëgg nguur gu kenn dootul amati nak sama gannaaw yalla xawna am yaakar bu test tuti waye mu ni ah ko may diene won nako yonenti ge te momit ñaan na nguur nako bolé ñaar yi motax mu muju nek yonent nek bour bu mu démé nak ci biir ni ko yalla may ndax mom li ëpp ci service administration ñaara ko yoré won jinné yi ak pitié yi piti ñoo yoré communication ak renseignement généraux jinné yi ñoo yor lépp lu jëm ci construction travaux publics man bis nak muy dox mom Suleyman ñepp and ak mom rap yek jinné yek pitti yek yep ay mu xol yek ni ci biir ñi mu dan andal al hudud ñewul mu melni xol bi dafa xaw tang nak mali la ara al hudhud am kana min al ghaibin aliko ma semer la u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la adhbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin
aysan waaw ana picc mi ana hood hood bi mom rek kam manke bu ñewul dana ko tek lu dara jarul waaw ma se mer ndeysan hood hood bi ñew rek ko mu xawa melni ku xawa mer hood hood bi mom dire en tant que picc ko ngi wal loyre ko ngi dama xamne rek ahattu bima lam tuhit bi nga sama genni ga amna solo kat ndax gelena fi mbir mu nga xamni bu don yaw rek do ko yek te nga yek ko nak baxna ni ko lol lan la mu ni ko ji tuka min sabain bi nabain yaqin mu ni ko nu mu deme non mu ni ko inni wajadtu imra'atan tamlikum c'est très important wax la ni la yalla alquran ken xamul lan la fofu la woné ndekete rem la rem fala ko yalla ndik tudde ci alquran inni wajadtu imra'atan tamlikum yaana almalik yalla moy waxe non muniko dem na ci dekk bu ñoo wax shaba moy saba amna tour ci sar wal qur'an yi suratu saba muniko dem na fa mi dama yemu ndax ñaari mbir muniko lutax muniko bu jekk bi moy gor ñanga fa way jigeenay chef ba parce que moy reine ba muniko ha muniko ta bo xole trône ba wala arshun adhim tron balar ken xamul nu mu tol ni ko at ban mu ni ko way bama ci jaxal moy ñom gëmu ñu yalla duñu jaamu yalla jant lañu jaamu ak wër ya buduna shams min dunillah mu na ko ko nak xabar la mu ni ko bëgg na dajek mom waye duma bëggoon bala may dajek mom ñu lambatul mako ba xam ban façon la wa mu ni ko téngo ko bind ba taxal mu ni ko ma jox ko kan mu ni ko ma ko yobbu wa donc fofu lañu wone déjà lettre officielle yi ak chargé de mission yi fofu lañu wone sen service te ci picci la commencé donc mu jël papier en tête dal di commencé innahu min sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin tu ya être bugat xam nga bismillahir rahmanir rahim ji pour wan len ni len jant bi ñoo jam amna keneen ku len boole ñoom ñepp di seen borom motax mu ni bismillahir rahmanir rahim ba ca dess nak budé problème mu doole la nak mom wan nako ni moy goor te doole yi ko yalla jox mom amuko kon nak ci bi muy tel waaw ci bi muy tel alla ta'lu alayya ñew ci bi muy neex ba ñew ci bi muy naqari wa waxin bobu la waye ndeysan pour wan len ni la jigeen nit buñ koy yéré mom fu mu jaarit amna lu muy mën mu lire lettre bi rek dal di dajalé nak conseil bi ñu dajé mu len jot na fi lettre bu joggé ci bour bu ñoo wax Suleyman mais ci terme yi mu utiliser dafa melni ko xaw gis bopam bi ci dess it wane ne ni amna leneen lu mu gëm lu bokul ak ñun li ñu gëm ma bañ nak ñu def ko yufu nit te moy def ko yufu bur rek mu bind ma waxe ak man ni mayit ma bind ko waxe ak mom ni du soti fekk bobu conseil ñu ngi commencer nan ko nañu dal ci kaw mu ni dedet bala ngay dal ci kaw nit xam ba xam lu mu mené
muni mi neuguma ko xamuguma ko xawma nu mu mané ngén ni man nañu dal ci kawam ci ban façon tay lé ñu ko lo proposer OK ni ni mursilatun ilayhi bi hadiya OK fa nadhiratun bima yarji'u al mursalun ken musul dégg lool ñu ko lo xalat muni nit nu mu mëna mel boko yone adiyé rek ya ko mom ndax ya ko jëk ci teranga kon nak bayiléen ma wut teranga bu ma ko yone jox ko ko pour djema djel xolam nga xamni luma ko bëgg def lo dina ko ko def lo mais malheureusement moy momit bi muy wax xamni bobu agent spécial bi mu ngi taxaw te moy picci mi mu ngi ci fenêtre bi dégg na conversation yépp ak entretien yi ñu am ci sen bi ak concertation bi nan la démé xamna yépp mu jitu ji ci Souleymane ni quoi daw si nak ku yew la may ba nga bayyi ko xel ni ko ndax dajalé na ñamu am waye gis nga goor dof la non la ko hoot hoot bi waxe gis nga goor ñi dof lañ def nañ ni lu na jassé koy réglé ñu ni kon nañu dajalé suñu ar ma xex ak mom waye mom ci xalaatu jigen bu rafet mu leen gawna xamoguma ki ma am la faire nañu sét benen façon man lima xalaat moy ma yoné ko hadiya bo xamné xolam dana am lu mu xaw ñewante tuti dina xam fu mo koy jaar mon ko comme lool la wax nak bay ci xel Souleymane ni baxna nak lañu yonne hadiya bi mu ñew momit mu def yu fu goor nak lañu yonne hadiya bi mu dakk ñakoy indi won pour wan len ni len tudé parce que pour mom japp na ni corruption la c'est très important parce que niñu waxé effectivement corruption la motax ñu ñew mu dakk len pour wan len ni len sama borom li mu ma jox doyna ma seut soxlaatuma lu keneen yor pour wax la ne la am na ñu nga xamni aduna mënu ko tax mukk ba nga man len korom mom leneen seigne cheikh waxon ci foire ba ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun mu firi ko firi bu gatt bal du len dak deureum du len jënd cheikh matam mu dak len ne len parce que corruption la li ngeen lal xamna ko ne ko nak buma wuy siwul ma ñew te bu mu xam nu may ñewé ñu wax ko yobante ba mune ayo fekk goor ñi commencé mer mais ki dafa gis bopam mi bayyi ni tay len rek yi yeb affaire goor ak jigen la rek bay len mak mom bama nopi dana mujju diram ci sama kanam da de ni wacc len dama koy setti ñen ni d'accord ñu mu len c'est moi qui donne les ordres parce que may reine bi pare len ma suma war way may dem setti ko bi mu paré pour setti ko it picci ma nga yek yep delu ci ni ko wacc na bu ngay ñew ba itam pour wan ko liko yalla may mu laaj ci jinne yi kan mo ci man fexé dem gaaw fexé ba xam nu trona mel mu fexé ba bala yek fi fi mu tegal ma fi bu nurok bosam jinne yi ne ko c'est facile comme de l'eau à boire ne ko yomb nañu comme nandox ki xefa xibi dem nañu fi saba te bobu mom ma nga ci Jerusalem mo ngi wax Jerusalem Baytul Maqdis ñu dem fa ba xam nu trône ba mel ñu delu ci defal Souleymane presque tip lu melni passam
mais nak orné ko parce que bobu ñom itam nekété li Balqis di rafet rafet nek ben tank bi baxul mais daf ko neub daf ko neub day sol yu wacc pour ken du xol ni dafa sox tank bi jinné nak pour bëgg ku fexé ba wër ko ñur liggéey karo yi ba mu melni boy dox ndox la moy karo marbre yi ngeen gis ñukoy jëm légui fofu la commencé tanu bokku seen da ngay defé ndox ci ta boba lañ ko commencé jinné yoy ñoko jëk def dal di koy orné trône bi momit mut ba napi def ci ay jeun parce que cristal biñu tek ci kaw motax boko xolé da ngay defé ni dex la soxna sa yeksi nak ñu ne ko bismillah mu defé ni ndox la nak mu yëkëti mbubbu ye pour bañ mu toy lay ndeysan ci lañuy séné tanku ba nak ndekété dafa xaw doy war lay ndeysan lay ndeysan lekkata dafa sox ndeysan way daf ko neub nak dana fexé ci galanterie ba do ko xam Souleyman ré mune ko lutax nga ré mune ko damay xamné rek ñima yalla joxe man ñi nga yor mune ko lutax mune ko ya nga yëkëti sam bubu nak defani da nga toy te fi ndox néw fi mu ré mune ko lolu intéressé wu ma ci da ngay neub ni da nga sox lo rek lañu bëggoon ginné pour nga xamné rek nak lo mëna jaayit amna lu ko ëpp lu fi né way tam ci daluk jigen jigen bu xam bopam mu ñew ñu tok def teranga yi mu waxtaan ak mom ñu def ay échange entre ñaari kilifa waaw ba ñu paré ci teranga yi tuti nak ñu def nak sen entretien nak à huis clos waaw bu nga xam ni audience privée la kenn ci conseil yi fekkawuko moglaqa wallahi ndeysan ñu toggé ci biir nak waxtaan nak Souleyman melni dafa yekni rek xolam dal xawna bëgg jël soxna ci mune soxna ci duma la bëgg jël soxna soxna ci ni ko dafa tel ni ko lutax moni ko parce que man ma ngi soga ñew xamoo ban genre nit la may xamaguma la bu baax da and dafa am lu mu laaj te yow kilifa nga fi nga ne may kilifa la fama ne kon nak sama and ak yow dafa wara teggu ci ay charte yu woor nga xam ma ma xam la nga bëgg ma bëgg la moni ko te pour le moment charte bu jekk bi moy war nga ma bëgg la te man bëgg guma la parce que xamuma yaay kan man da soga gis
muniko aha muniko bu ñaarel bi dama yek ni lo xam rek wax sa wa keur te muniko kilifa warul di def li mu xam rek ci sasim wax ko wa keuram da fa jël yépp rek mu denc lu ca jot nak mu set farata bi kan la ko wara wax wala nan la ko wara véhiculer ak moment bam ko da véhiculer bu ciote mu def ko muniko way nak batay aussi amna lu kilifa di def té moy li ñu wax les dérapages contrôlés amna té moy melni ku def lu ñepp ni waw li nu mu ko défé wala nu mu ko waxé fekk la muccu jup lu moko xam nit ñi xamuñu ko mon ko bobu da nay am les dérapages contrôlés xamna ko bobu je suis entièrement d'accord mon ko mon ko bu ñettel bit modi bala muy neex moy ma gëm sa yalla bi té comme man jant la doon jaamu gëmuguma sa yalla wax ma ba convaincre ma ci sa yalla ñu bokk ko bu ba balandi bi soga neex mon ko kon nañu résoudre ñetti problème yi buñ ko résoudre ba nopi suñu and ñu sok ci waxtaan pour wax la Souleymane dafa mujjé jaxlé xamni ndekété yoyep yalla ko def na xit bobu Souleymane yalla amna lum ko may mais déssé nak ñor da la tax mu indi jigen nak bimu don xép mu wax ko lutax mu am lu mu baye xel ba tax itam ba mu démé ba yitt xalaat ja jariñu ko lol mom Souleymane ci le premier coup d'état amé té yalla ko organisé mais coup d'état bo xamné c'est imaginaire walqayna ala kursiyhi jasadan summa anab yalla néna mako bayyi ba mu génné bay déllu ci néna ma def ma simulé ben jëm bu tok ci trône bi Souleymane dugg ci rek dal di xol gis jëm bi fi mu tok mu defane yalla dafa changer cœur bi ba jox ko kenen mu xam ci mo ximbili ko xol nak gisatul kenn tok ci mo xamni yalla ko don setlu nak suma nepp waaw mu ne yalla bal ma xamna ya ma don fatali mu ko okay del baye xel so bop nak wax mu ne ko ndax goor gi ya mako ñaan waye yonenti gi nak moy se cieur waaw lolou la parce que delu gi mu dolu ci boromam fatali ko ne mam kat nek mo ngi bëgg top bopam waye amna lu mu fatte won lolou tax bokay jangal quran fo gis ñu def sajde rek xamal ni jamono ba moy wacc amna lu xewon lu tax buñu ca delu sé wara delo ñukkel borom bi lolou tax ma tax na kon nak yoyu bu lu ko yalla de netali dafa bëgg ñu xam ni jigen amna rôle amna responsabilité ndax limuy nek bour téwul mu dajé ak Souleymane nek yonent nek bour comme mom waye téwul gis nga xalaat yu rafet yi mu ko wax ak it façon bi mu don waxanté ak ñi ko don sol yenen xalaat ni mu sété le gën mu doxal ko la wana ni waxuma la jigen mais goor sax lolu enseignement la ci mom pour que mu set nu mo doxale ci walu maturité donc kon moy lolu moy la conquête du pouvoir